Bachir Production présente mbokki Sénégal mbokki amateurs yi journée des espoirs la Bachir Production woote le 21 mars ci arène nationale mu boole ay ndaanaan ay jàmbaaru fakk tëdd Nandi Fall bu Grand Yoff moo fa war a jàkkaarloo ak kiriku ndaanaan bi waaye ci bés boobu mbokk yi ci la Sentel Junior di jàkkaarloo ak Jeex Jàmm Yaxi Bambilor dina fa jàkkaarloo ak Caatu Faas Mbaaye mu ndaw jàkkaarloo fa ak Am Géant doomu Songan jàkkaarloo fa ak Mbës Yessa jàkkaarloo fa ak Tafatine numéro 2 Dio Fora jàkkaarloo fa ak Sokk bu Parcelles Déranger dina fa jàkkaarloo ak Mor Dégagé Caatu Baye Mass jàkkaarloo fa ak Jacob Balde numéro 2 Fils de Diop 2 jàkkaarloo fa ak Yanda bu ndaw Bachir Production ne sama sponsor leader muy 1xBet Tampico Lutte TV entrée supporter 3000 francs loge VIP ba mu ne 5000 francs kon gars yi bés bi bés la bu mag ci wàllu lamb bu ko kenn tardé le 21 mars ci arène nationale ñu ànd ci ak Bachir Production. jërë ngeen jëf mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen baal ak ci koor bi di leen baalu ak di ñaan suñu borom boole ñu jéggal yal na yàlla yombal xewal ji def dara ci poos yi yal na yàlla yombal lépp mbokk yi en route vers le 21 mars arène nationale incha allah kan moo woote suñu frère borom structure boobu ki ma naan bi mu ñëwee yàggul mais dañ naan ku yokkul yaa wàññi mais moom dafa yokk koo koy Bachir Production ndax fan yee la ñu andiloon li nga xamante ni diggante Dame Junior ak Siteu bu Ngor def arène nationale noonu lu dem ci deuxième journée bi moo war a andi Nandi Fall ak Kirikou waaye mbokk yi Bachir yemul foofu daf ci toftal ay combat yu neex a neex ñu nekk tey fii diwaanu Guédiawaye seet fi benn champion boo xam ne dafa war a bëri ci bis boobu champion bi mu ngi wuyoo Am Géant kan lay bëreel Mbaaye bu ndaw indien bi ñu ñëw seet si ko nag war a waxtaan ak moom suba incha allah dañuy jëli Mbaaye am looy wax na nga ko xam parce que buñ ko seetsee indien bi yaa ma gën a xam mbokk nag balaa ñu dugg ci waxtaan bi dañu bàyyi mbër mu nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaan bi incha allah. waaw maa leen di ziar bu baax a baax ñaa bañ sant yàlla julli si yonent bi ñoo ngi nuyu suñu ñaari waajur leen gërëm aussi tamit di ñaanal suñu yaay umma yal na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana di ñaanal suñu papa Sidiya yal na ko yàlla yëkkati ba mu jëlaat say activité am papa yi gaynde am du nuyu soxnaam Jeeloobe am du nuyu tamit ku ma déggee du nuyu sama grand bi ma toogal tamit muy Pam Mor doo jox wàcc waayam du nuyu tamit fi ma fekk muy waa Kafe gi sama waa koñ waa Géejawaay ku si mel ni Gumba maa ngi koy béggaat bu baax ku si mel ni Fadda tamit maa ngi koy béggaat bu baax Xalifa sama rakk Aline Gueye Ahmed Wade xam nga kullukum daal Géejawaay 54 ASC yëpp maa ngi leen di joxaat seen wàcc waay ñoom ñëpp di leen béggee fooy am na solo nuyoo nga 54 ASC wax ak ñëpp indien bi nga amal affaire bi indien la amal affaire mais loolu du Thiès loolu du dossier indien nga ne du Thiès non loolu du Thiès aw maag indien ak dossier de maag Mbaaye ñooy bëre Mbaaye indien la indien de lan la indien la dama lay laaj yoo xam nga indien la wala indien la wala yow laa ko delloo question dama dégg ñu ne indien la parce que doomu ndeyam indien la waaye indien yaa ngi Inde ñu ngi seen dëkk ñun fii Sénégalais fi nekk ñun ay Sénégalais la ñun ñëpp ay indien yooyu évisséwul ay mool yoo xam dañ leen koy woowee rek lan la indien lañ fi def lan Mbaaye la fi def lu war a tax indien def ko bu dee indien la dem jouer film te bàyyi lamb ji tam lay waxal Mbaaye mu ngi wax ko bu fekkee indien nga dama nga jouer film te bàyyi lamb ji dégg na ma waaye arbitre sifflé sa diggante ak Mbaaye du ma daan incha allah maa mun maa doole maa gën a fekk xale kan ngay dum Mbaaye wax ko at bu sifflé ma dox si kawam jarul muy ñëw bu ñëwee ma ñëw bu ñëwul ma ñëw gisaguma fuñ duma Mbaaye mais gisagoo fu mu bëre tamit awul tamit de duma la nga wax yow yeggaguñ foofu nañ wax ci duma bi mais gisagoo moom it kum duma de wala bëriwul ba mi-temps non moom dama koy jëli waxagul lim lay def de yow yaay wax lim koy def te loo wax nañ ko xam Mbaaye day naxante man nekk ma fi di naxante lamb ji nekk ma ko di naxante wala di bennal ba at lu wàccee loxo moo fi bàyyi ma dox si kawam du ma ko dànk jarul muy ñëw na ma xaar jarul Mbaaye yow laa waxal jarul muy ñëw toogal nga xaar ma rek yow bu silee taxawal nga xaar ma lépp lu war si lamb ji maa koy def maa lay attaqué maa lay duma maa lay daan incha allah res lay contactal waaye loolu lay cee ba may contactal Jackson loolu problème ak ñoom Elton Junior ay Aline Sey ay Thiatou Ndiaby ay Bébé Walfu ay Gaynde ñoo ngay contactal loolu dossier ñooy contactal ko ñoo ko gën a doon wagga fuuf aller ak retour looy wax ni déggoo ma xanaa ñoo may contactal ñoo gën a man sama bët tey moo ko si Mbaaye su ma ko daanee incha allah dinaa wax kan laa bëgg bëreel foofu yaa ngi si ñaata combat maa ngi ci 8 combats 6 victoires 2 défaites ku la daan
Dégg Ndiaye moo ma daan di Yane Faye 2 ñoo daan ma daan nga daan yow. man daan naa moo nga ak comme seen équipe la nekk. waaw moo doomu ndeyam la lii revanche la par procuration. loosu laa samp si stade bi loolu moo leen métti. loosu kan nga samp. loosu moo nga laa samp si stade bi loolu moo leen métti. yow Mbaye dafa jël si revanche yi. waaw moom mooy jël si xam nga tey moom mooy jël si. waaw mais jël si balaa doon neex ki ñu jël mu taxaw xaar la man taxaw mu xaar ko maa si kaw. yow da nga am ak ñoom règlement de compte. règlement de compte daan naa moo ngaaka. waaw Mbaye suñu yaba daan ko. waaw ñeneen ñi nekk foofu dañ ma xaar. ñoom ñëpp dañ ma xaar. eñee bu mag bi ñeme woo ko tudd. déggoo ma ñoom ñëpp dañ ma xaar. ñeme woo tudd eñee bu mag. ñoom dañ mel ne koy fay ndox rek. ñoom ñan. ñoom eñee yi ak waaw du ma ne eñee waa Pikine yi. Pikine ku lukum laa la wax nañu ran rek étape par étape ñoom nañ mel ne koy fay ndox nañ ñëw rek ran rek man naa la lijjanti ñoom ñëpp. problème yaa Pikine lan la. kon problème maa Pikine du dara lamb moo ñu boole ñu war a bëre rek. xam nga lamb moom su taxawee moom kenn ku ne yaa xam nooy réglé sa bopp. loolu kese la lamb fu mu am jàmm xajatu fa. maa ngi ñoom du jàmm ba lamb jeex. ñoom ñëpp nag ñoom ñëpp di ñaanal sama grand Lac de Guiers 2 yàlla may ko ndaw si kaw Peres di ko ñaanal Lac de Guiers 2 bu baax a baax ma ñuy tàggat si lépp mu ñuy waxtaan ak ñun chaque jour mu woo ñu. defal lii waaw combat bi amaana combat am la waaw. combat am la. oui wàccaay bi ma fekk la fi. nag ma laaj suñu war daan baax li ma la ba pare. daan naa moo ngaaxa. waaw daan naa mbërsa. waaw daan naa Dégg Ndiaye. kii safurla daan naa kii Sura mbër. waaw Sura mbër. daan naa Caatu Faas bu war a bëri suñu journée bi. waaw yaa ngi dégg daan naa Zigi Marley. daan naa Góor Fit. waaw kay. waaw mais ñoom ñoo gën a alde Mbaye fuuf. ay waay Mbaye lu mu am. ñoo gën a alde Mbaye xam la laa la sant taxawal maa ngi sa kaw. maa dégg question bi kon maa ma doon daan ñaari yoon 10 fois naa leen ko daan xam ngeen bu baax lu ma leen wax 10 fois bu mu déggee ba daan leen fa moo ngaa ko jàll na Mbaye ñëw na keneen dina ñëwaat te diñ toogaat mu waxaat la ko. parce que dama koy jëli am na loo xam ne boo ko waxee am fooy dugg ci moom man xam naa Mbaye bu baax. combat bi du yomb ci yow. combat bi si moom la dul yomb si Mbaye moom la dul yomb Mbaye sant moo ko dara nañ dem ñëw taxaw yow laa ko sant si lamb ji. déggoo ma bu mu def dara na taxaw rek yow arbitre la rek. waaye Mbaye bi loolu. Mbaye yow yaa moom lamb ji wala lan arbitre la mu taxaw di la xool. parce que dafa am si lu ma jógee am si lu ma bëgg a wane. te lu ma bëgg a wane Mbaye moom mooy tax ma wane ko. da nga bëgg a weer Mbaye arène nationale yow. Mbaye mënul bëree amul kële day naxante mosoo leen seetaan lambam bom demul naan ndox ñëwaat day bëre ba mi-temps ñu muy naxanteel Mbaye sëñ bi. waaw du la yóbbu Aliou. sëñ bi biir yooyu ñu ngeen naxanteel ak kii nekkul ay Zambala numéro 2 ñu ngeen naxanteel kii am géant la. maa la doole dama lay dóor a walay daan incha allah. oui. sa digg am ñu ñëw kon ci séance d'entraînement yi ni muy demee ak koor ki yomb na wala yomb. waaw yomb na yombul. parce que 17 heures dañuy dem suñ ñëwee ndogu toog quelque temps demaat. waaw oui ñu ngi door 2 séances dama dégg ñaan ay koor kenn mënul door 2 séances ñun ñu ngi door 2 séances suñ si yàlla xëyree balaa ñoo xëdd sax ñu dem ñëwaat xëdd te di nelaw. kon 5 heures ñu delluwaat waaw. kon ñun ñu ngi si lu ñu war a nekk ñun pare nañu avant koor. waaw ñun pare nañu avant koor. oui pare nañu avant koor. sa diggante yaag promoteur bu Bachir mu ngi lay soog a tëgg. waaw ñu may jóge tëgg mu nekk ku baax wax dëgg fa yàlla parce que journée Dame Junior bi laa waroon a bëre. waaw mu placé ma foo xam te ne arrangé wu ma tax bu ma ko waxee moom dafa ma ko nangul. wax dëgg yàlla mooy ku baax muy ku ñàkk picc ki client bi. da la wax que ni sa lamb ji incha allah ñun doo am lenn lu la métti si ñun. dinañ la mobiliser dinañ la jaar say bolok. dinañ neexal sa lamb incha allah. mooy ku baax ko ñàkk client bi la wax que ni bienvenue comme bii mooy sa 2e journée. yàlla nga si réussir am ci réussir total si barke Seydina Mohamed. moom borom baax la dañuy waxtaan chaque jour. dëgg la ku baax la. dëgg la sponsor yi xam nga leen. sponsor yi waaw gis naa si Xbet. wan Xbet gis naa ko si. waaw gis naa si ay Tampico ñoom ñëpp. waaw gis naa leen si di wax que ni noonu la rek. ndaw su nekkee si yoon ngeen koy teg loxo. waaw gis nañ taxawaay bu baax a baax. oui. autorité yi ma bàyyi la nga woote. waaw di woowaat ñëpp rek. di woowaat samay mag. ku si mel ni Assane mu yàgg ak Daouda. lu may wax sax bu wér ñaanu ma kenn xaalis pour noos. damay ñaan liñ ma jàppalee samay lamb jëlee ma samay bolok. waaw parce que lamb dafa xaw a métti. xam nga da ngay dem foo am te ni da ngay dem si da ngay mujj dem yow kese yaay toog xam ne day am lu la métti. xam nga parce que day am loo xam te ni da nga koy bëgg te doo ko am. waaw ñu leen ciy waat parce que ñun ñoom nañu am. Assane Daouda yàgg ñu leen waat bu baax a baax. xam nga di nuyu tamit waa Seedo ku si mel ni waa Fouta. du ko jëkkal si Daawur.
di wax ne combat chef de solo la Daawur Italie ñëw nga jàpp si lamb ji bolog yaa ngi fi gisu guñ la yàgg nga ñëw mais day ñëw Omar Sagna séeri moom yi ñu ngi lay woowee tamit xam nga di si woowaat ñëpp di si waat suñu waa koñ ku si mel ni Njaga Xalifa sama rak ñu ngi lay waa Njaga Jarbaatu Jackson ñu ngi lay wax que ni ñëw nga jàpp si contact yi waaw parce que moom sama adversaire ñoo tolloo moo njool wi nii waaw wax naa ko jàpp si contact yi ba soona mu bañ di si waat sama boo yëpp ku si mel suñu waay kii xam nga di ñaanal Père Dora ak Père Mbaye ak Pa Omar Alioune Seydou suñu mag suñu lépp xam nga di ñaanalaat sama boy am combat yëpp yal na leen yàlla may ndam ku si mel ni Caatu Njaabi Reenu Guy numéro 2 Serigne Bakke Jibi Tukulóor Bébé Walfu sama zimo kooku sama waay sama lépp la xam nga Alburax sama boy équipe yi daal ñu am lamb yëpp ak ku si mel ni Rambo tamit yal na leen yàlla may ndam xiin Buxiri ñoom ñëpp daal maa leen ñaanal ndam ba tey yàlla ñoo ma gën a bëgg contact gi sax billaa di wax tamit am Ousmane Deb yal na ko yàlla may ko ndam di ñaanal tamit saawaale sama fils la sama lépp la di leen déglaat ñoom ñëpp di nuyu kenn koo xam te kenn la si man muy sama papa Abdou Ndour ragalu ma ko wax fenn moom mooy seul une personne boo xam te moo may yóbbu si sëriñ moo may fayal xaalis moo may génneel sarax maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm aw ma fayam xam nga di nuyuwaat sama grand tamit lii fils de Waalo Xalifa mooy ànd ak man si àll bi lépp lu war fépp fu ma ko woo mu ànd ak man maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu tamit grand bi grand Badou borom Kaaba Balanka yooyu am na fa restaurant bu mag waaw borom Kaaba Rahma Badou suñu grand bu baax la ñu ngi lay woo di waa tamit sa soxna wala say soxna sax laa wax ak sa xarit yooyu yëpp ñu ngi leen di waar ngeen jàpp si lamb ji xam nga waaw di nuyuwaat sama grand Pam Mor moom mi ngi sonn si lamb ji suba ngoon di koy bëccëg ñu ngi ciy ànd ak man di nuyu Wasaare adiri ko am ñëpp place am gis mel ni Demba Ndiaye Wasaare xam nga di nuyu Jibi Sarr di nuyu Njool xam nga am bëjëg Jaawo Habib sama grand Demba Ndiaye gisu guma la lamb ji sa lamb la wax naa ko dama la ko waxaat di béggaat ñëpp di nuyu tamit laxas bu Jackson maa ngi koy béggaat bu baax a baax moo kat lamb ji seen lamb la moo leen ngeen jàpp si wax que ni Thiatou Kondi dafa am combat le 25 mu ngi koy waat ñu waat ñëpp géejawaat ñëpp ñu jàppale Thiatou Kondi mbër la te xale la mi si yoonam di ko ñaanal ndam bu baax a baax ñu ñëpp ñoo si ginnaawam waaw di ñaanalaat ñëpp am na solo grand bi incha allah moom man lay ziar man la Pape Mor oui waaw bon di kàddu rek si sa waay waaw Abidjan moom dañ koy ñaanal ndam le 21 incha allah mu daan Mbaaya ndax xam nañ ne mbër la boo xam ne nii respecté na entraînement ne ni lamb ji daf ko jaral parce que xam na si lu mu jógee te waa Géejawaay dañ koy yónni yàkkamti ko waaw donc ñoo koy ñaanal ndam lu kawe waaw mu toog si kaw Mbaaya daan ko xam nga ñu dem ñibbi di woo ñëpp nag xam nga sans violence ak fair play ñun moom ñëpp xam nañ ñu si loolu ñun dañuy ñëw stade si fair play seetaan suñu mbër daan ñu yóbbu ko ñun loolu lañ xam donc di nuyu waa écrit Géejawaay mbooloo yëpp kulukum di nuyu ñoom Jackson ñoom Elton Jazz xam nga ñoom Aliou Seydou xam nga maa ngi nuyu mbër yëpp di ñaanal képp ku am foofu noonu làmb yal na ko yàlla may ndam waaw loolu la ñuy wax di wax ne Bachir tamit ñoo ngi koy ñaanal mooy Bachir production gis nañ ni ñuy taxawoo suñu mbër mi quoi te ñun ku bëgg suñu mbër bëgg nañ la yaa ngi donc Bachir dénk nañ la am xam nga taxawu ko bu baax a baax ñu nit ñun ñi nga xam ne ñu ñooy ay supporters lépp lu war dinañ ko def incha allah waaw loolu daal la nga amoon waaw di waat ko am kenn la sama naa Dum Sall borom Notaire Dum Sall ceddo bi pël bi maa lay waat bu baax wax moom daf lay ñaanal par yëkkati xaalis bu bëri may la wàllu de xam nga daf lay ñaanal par yëkkati xaalis bu bëri may non ko def lu baax dañ koy wax waaw mbaye sama entraînement rek doy na mu xam nga di nuyuwaat Dum Sall borom Notaire da wax kat ñu lay waat si lamb ji di waat Pape Mama Fall day jóge gën a yooyu moom bokk benn koñ nee na dina si jàpp kon ñu ngi koy xaar Pape Mama Fall te yaa ngi fi ak fi bàyyi yow na nga xaar ñoo nga jàpp si lamb yi di nuyuwaat Omar Sagna séeri moom yi xam nga Baye Mohamed tam ñu lay sant baax di nuyuwaat tamit Abou Café sama waay la wax may jàppale sa budul lamb Abou Café ku si mel ni waa marché jour yi tamit ku si mel ni Cissé waaw soble bu mu daggul baaxul waaw ak Père Fall ñu leen di waat si lamb ji bu baax a baax toog mooy joxe soble bi waaw di waat tamit waa virage dina war ñoo leen ngeen jàpp si lamb ji di si woowaat naataange bi yëpp Manko Daaru Salaam xale yu Cité Notaire Gueule Tapée di si waat suñu waa kër ku si mel ne waa Santos tamit Leuz Jot Grand Moussa Aliou Santos Sayer Youssou Grand Lamine ñëpp di woo waa Bundu Safara Mor Sarr waa Bundu Safara tamit Mor Sarr
waa bundu safara ñoom ñu ngi waaj combat bu baax ku si mel ni Adama ak Mor Sarr xam nga Ibou Lenke xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo day wax Daawda bu ndaw Papa day wax ne ñooy Abu aw Youssou ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo pour jàpp si lamb ji quoi waa bundu safara daal lamb ji seen lamb la waa buntu safara maaye bu ndaw nit ñi am géant ngi nii loo koy wax kàddu gu mujj loolu la jàppee dama lay duma dama lay daan yow taxawal rek loolu laa la sant nga fekk si la duma la daan la incha allah waaye jërë ngeen jëf mbokk internet yi tey lii lañ leen andiloon waaye nag abit taw nga may ma tey ma sant sama waa ji Serigne Modou Fall borom guy gi depuis Kër Ndiaye Lo Serigne Modou Fall maa ngi lay kontaane di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex gis naa taxawaay bi yàlla na yàlla yokk xam-xam yokk kattan bi yokk mën-mën bi Serigne Modou Fall borom Kër Ndiaye Lo maanaam dama naan xale la ci at mais du xale yi kenn yàlla mën na ko may na ko ñaankatu yàlla boobu di nuyu Serigne Touba xewal tamit kenn du moom borom jaxaay sama waa ji maa ngi koy kontaane bu baax a baax borom jaxaay Serigne Touba xewal jàmm ci yow amal jàmm waaye kenn du sëñ Xaadim Njaay borom yàlla rek kay buur sama waay la sama sëriñ la maa ngi koy kontaane Njaay di la déggee gars yi di leen andiloon tey seet si ki nga xamante ni mooy am géant fii ci Géejawaay en route vers le 21 mars Bachir production arène nationale grand combat Ndandi Fall ak Kirikou am géant Mbaye suba ak jàmm maa ngi ñëw dégg nga waay sa waay lim la wax waajalal baat ak tontu rek lim la wax maa ngi lay xaar waa ji nee na da lay rendi jërë ngeen jëf. Bachir Production présente mbokki Sénégal mbokki amateurs yi journée des espoirs la Bachir Production woote le 21 mars ci arène nationale mu boole ay ndaanaan ay jàmbaaru fakk tëdd Nandi Fall bu Grand Yoff moo fa war a jàkkaarloo ak Kirikou ndaanaan bi waaye ci bés boobu mbokk yi ci la Sentel Junior di jàkkaarloo ak Jeex Jàmm Yaxi Bambilor dina fa jàkkaarloo ak Caatu Faas Mbaye mu ndaw jàkkaarloo fa ak Am Géant doomu Songan jàkkaarloo fa ak Mbës Yessa jàkkaarloo fa ak Tafatine numéro 2 Diro Fora jàkkaarloo fa ak Sokk bu Parcelles Déranger dina fa jàkkaarloo ak Mor Dégagé Caatu Baye Mass jàkkaarloo fa ak Jacob Balde numéro 2 Fils de Diop 2 jàkkaarloo fa ak Yanda bu ndaw Bachir Production ne sama sponsor leader muy 1xBet Tampico Lutte TV entrée supporter 3000 francs loge VIP ba mu ne 5000 francs kon gars yi bés bii bés la bu mag ci wàllu lamb bu ko kenn tardé le 21 mars ci arène nationale ñu ànd ci ak Bachir Production.